Mbackiou Faye yëkkati nay kàddu daal jàpp ne ko war a joxe xalaatalum ci réew mi ndax réew mi buñ ci waxee tekkiwul ni ci président la ñuy wax waaye ci réew mi la ñuy wax waaye nag gone yi leen di tott tekkiwuñu dara ci réew mi El Hadj Modou Diouf. ci réew mi la ñu bokk réew mi ci la ñu bokk am nañ ci it xalaat waaye réew mi dafa toll loo xam ni boo yeneen nit ñi jàmm di leen wax li nga xalaat sax am ay samba boy yoo xam ne doonuñu dara ci réew mi bëgg a yàq loo xam ne lii te réew ku ci nekk bokk ci am nga ci loo war a wax. ndaxte ñun li ñu bëgg mooy réew mi defaru bu ñuy ñaanalee président ñaanaluñ ko moom ñaanaluñ ko de personne intrinsèque dañ ko ñaanal ngir réew mi ndax bu muccee ñu mucc bu ñuy ñaanee premier ministre ñu mucc bu ñu nee nañu am jàmm ci réew mi dañoo bëgg rek ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi ñoom bu ñu amee jàmm rek ñoom ñooy jëkk am jàmm. Et nous saluons l'appel du président de la République, de son gouvernement, du dialogue qui vient de se passer. C'est comme ça qu'on gère une nation. On gère une nation dans la concertation, dans le dialogue, dans l'entraide et dans la paix. mi ngi noonu El Hadj Mbackiou Faye Assane mu ngi noonu daal xam naa kon di wax gone yi nga xam ne ay samba boy lañ tey tontu mag ñi nga xam ne lu ne liggéey nañ ko ci réew mi ba mën a jël addi 2 milliards di ko joxe ñooñu tekki nañ dara ci réew mi kon nag ñu bàyyi bu mag waxatee ñu jël seen làmmeñ di ko teg ci réew mi ndax ñiy wax waxuñu ak président waaye réew mi la ñuy waxal. waaw am na solo soxna bu Mbackiou Faye ñu ngi koy nuyu te di ko ñaanal jàmm. di wax ne li mu wax ci côté ñaan gi yaakaar naa dafa desee comprendre li mu waxee noonu. ñaan. ndax li mu wax ni ñaanu luñ président bi en tant que moom mais dañ koy ñaanal en tant que réew mi. kon bëgg nañ ko bëgg naa ñaan ndax moom mu mucc waaye yéene wu leen mucc. xam nga mais dañuy ñaan ñun li ñuy ñaan réew mee tax mais du ñoom. ok waaw. waaw. moom réew mi ko ñor. waaw moom réew mi te xam ne réew mi ngi ci bëgg naa mucc mais ñee moom garaawut mën nañoo ñaan rek bu ko defee réew mi daal di aw nii dem ñee nag tàbbi ci géej gi. yaa ko gisee noonu. waaw dama jabolisé rek. waaw nee na ñoom ñaanu pour ñoom. waxul loolu waxul loolu. yàlla baa baa ngi noonu. waaw jabolisé. waxul loolu. moom daa ñaanal réew mi ba ma ñee. déedéet. te ñee nag nit ñi moom ñoo yor baar bi dawal. daa bëgg a wax ne rek xëy na bu ñuy ñaan réew mi la ñuy ñaanal. non xam nga réew mi nag ki ko jiite mooy borom. xam nga lii lépp lu ko indi son yi ba. waaw mooy. maanaam bëgg wane ni yow da ngaa bëgg réew mi bëgg wane ni nangam te yaakaar nga ni soo ko waxee noonu day rafet bu mu ëpp ci gouvernement bi te wërta rafet. waaw wërta rafete nii mu ko war a def xam nga tey ji bu ne woon maa ngi ñaanal président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bu Sénégal yal na leen sunu borom defal ndam yal na leen sunu borom muccal. yal na leen sunu borom suturaal yal nañ am jàmm ndax suñu amee jàmm de ñun ñu am jàmm. kon ñun dañ leen a war a ñaanal ndax ñoom ñu am jàmm bu ko defee ñun ñu am jàmm. lii doo ngay ñaan gi. rafet na waaw lii nag waxu ko waxewu ko ni dani ñun nag dañuy ñaan en tant que réew mi nii bu ko defee buñ ñaanee réew mi nii bu ko defee ñoom nag taxul ñuy ñaan waaye réew mi di ko jéem a jëru ko jëru ko di déedéet ni nga ko feggal yi moom noonu la ko fegg da leen a feggal nee nañ réew mee tax muy ñaan mais pas ñoom te ñoom ñooy réew mi ndax ñoom ñoo yor baar bi dawal munoo ñaanal réew mi baleen waaw loolu wax ne nañ ñaan rek bul ñaan sa ëmb mucc waaw ñaanal gaal gi boo nee da nga naan maa ngi ñaanal président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bu Sénégal ñoo yore réew mi waaw ñoom bu ñu amee jàmm rek bu ñu amee jàmm la ñun ñëpp ñu am jàmm mais boo leen ñaanalee président ba yooyu ñaanalee réew mi te réew mi moom nga ñaanal gaal gi te gaal gi ki yor baar bi mi ngi taxaw ñaanaloo waaw nga dëgg de bu dawalee bu ko neexee weñaar ko boo doon voyagé de ñun la ki war a dawal de moom la ñuy perfusé kay waaw doo dugg ci oto doo dugg nga ñaanal oto bi kese oto bi ni sëmm nga koy ñaanal bàyyi chauffeur bi waaw dëgg ñaanal la chauffeur bi kay mu jël oto bi yóbbu waaw dëgg mais fi nii nii yaakaar nga ne boo ñaanalee chauffeur bi rek loolu rafet la te chauffeur bi moom yow soo wër sa nekk si moom léegi recadrel booy samba boy yi nga xam ni ñooy tontu ñu mel ni ñoom ñii di wax ci réew waaw booy yi nag samay bu dañoo yeewu léegi waaw c'est que booy yi dañ lay teel a gis booy yi ak noo mën a mel boo waxee dañ lay gis waaw te sax xalaat dañ ci am xalaat ku bëgg a mucc si ñoom toogal sa nga yor sa kurus jàpp sa bopp def li nga war a def jàpp sa bopp bañ see boole ay wax mais munoo di wax si pénc mi sa xalaat te ni sama xalaat kenn du si wax xalaatam mënta ne waaw loolu mënta ne koo mën a doon fii si Sénégal léegi koo mën a doon soo waxee say wax am na ñoo xam ne am nañ si xalaat moo xam dañuy ñëw ni rafetlu sa xalaat rafetlu sa wax ji wala ñu ñëw ñaawlu sa wax ji ne la lii kat jaaduwul ak koo mën a doon léegi nag noonu la Sénégal màggee fi mu ne nii noonu la Sénégal di continuer ku bëgg a mucc si bañ ku la wax dara da ngay noppi
wala soo dee wax nga wax loo xamante ni yow xam nga ni lii ngay wax yàlla kese tax nga di ko wax boobaa keneen ku ci wax commentaire am du la metti ndax xam nga ni yàllaa tax ngay wax te yàlla su boobaa yàlla mi tax ngay wax dana protéger sa wax ji ba kenn du si dugg wax si lu lay blessé mais nag boo dee wax loo xam ne da nga yettaale boobaa am respect quand même am respect non booy man de dégguma si ñoom loo xamante ni wax dëgg yàlla wër ma ko dégg xam nga sax damay bañ tooñ ndax man wax naa fi samay wax ni lii nag sama waxi boppa am ñoo xam ne dañuy toog ay yambar toog naan Assane nee na diw ak diw ak diw ak diw ma leen waaye ñu ne ñu ngi jéggulu de yow yaakaaram loolu nga wax man loolu laay bañ mais su doon toon loolu tey jii sama xarit bi dem buñ déggantee laa ma ñu daaru dama ne ko Samba Sura Bari ba li ngay dem man moom laa dem ne ko yaay Samba Sura Bari moom lu tax nga ne ko mooy Samba Sura Bari moom moo gënoon a sonal sama baay makki bu takkee weeri ñuul sax mu ne xoolal weeri ñuulam yi mu ni sëmm waaw kon nga ne ko yaay Samba Sura Bari ma ne ko yow mun a mucc si Samba Sura Bari mu ne ma tudd sa tur ma ne ko tudd sa tur waaye nag mënoo see mucc mais daal lu am solo la loo xamante ñuy bañ a tekki daal ay waxi nit gis nga sama ni lii la ci jublu képp ku wax ay waxam te ñimewuta duut baaraam nga dem duutal ko baaraam ba pare dal ci kaw kenn ki tooñ nga xam nga exemple son yi bu daa def émission am wax ay waxam tuddut kenn nga ñëw ni son yi bu de diw lay wax son yi bu lu tax nga wax diw moom nga wax de nangam diw moom nga wax de nangam te son yi bu tuddut diw loolu ak tooñ la te yow ñi nga xamante say auditeur lañ di la topp xam ne yow maam nitu dëgg nga xam ne yow nitu fulla nga xam ne yow loo wax dëgg la su boobaa buñ seetaan yi ne son yi bu di wërta wax la dem seetaan son yi ba mu jeexal dañ naa waaw kon kii lu tax mu wax lii kii man ki may topp nii la mel waaw dëgg la ki may topp kon day àggale waxi jàmbur di si yettaale boobaale moo tax man lu ma wax fii ba ma dalee wax yàgg na mais ku ma ni liw di wax li lii soo demee topp ko boo ñëwee da nga na Assane mii de jar na ñu koy topp ndax xam naa ne lu mu leen wax dëgg la mën naa metti mais dëgg lay doon kon nañuy wax dëgg tey di wax waaw li nit ki wax li mu wax mën nga see yem te da nga am loo kii am na ñoo xam ne dañuy yaakaar ni yow son bu tey ji bu ne lii daa weex nga ñëw ni waaw son bu lii daa weex waaye lii nangam doo am matière il faut nga ni son bu ne lii daa weex te xaw naa ñuul ba mu bula wertoon na te wert boobu loolu son bu wax si wert bi du dëgg du yoon te son bu tudd wert yaakaar ni boo defu noonu doo am matière yemal si weex bi da nga si am matière xam-xam wuti leen ko wala ngeen wuti bopp bu baax say xaar ngaa nelaw démb nelaw naa moom wax dëgg yàlla tey bi ma ñëwee kon daa noonu ko demal fanaan yi fële man doo nga tëdd waaye yow damay nelaw de damaa nelaw dama sonn moo tax la nga waxoon sa baaful ba rek ku naan mënumaa nelaw da wàcce ci jàngee dem toog ci wet baaful bay nelaw wallaay boo génnee wax naa la kaay ñëwal kër ga waaw moom kay noonu lay faral di kay néew nelaw si insha allah xaar bañ nopp ma dem nelaw fa tuuti émission bi jeex déedéet ba guddi laax boo amee problème kër ga fee booy bi di karab bi laa wax nga ñëw kër ga waaye wax wala heure bii de xam nga ñu waxaat léegi nii rek njóogu da ciy rax noo